mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante gi yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey nag dañoo fas yéene partage ak yéen benn secret bu am solo di secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu jënd ak jaay mooy ci wàllu commerce ngal la na nga fexe ba def ko incha allah ndax secret bu am solo la xanaa ñu bala ñuy gën a sore rek dañ lay wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi day ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne yaa bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi foo mën di nekk ci àdduna bi rek des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah kon mbokk yi secret bi neen indil tey mooy alam nasarah da ngay bind alam nasarah laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anqadda zahraka wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza farahta fanshab wa ila rabbika farghab waaye nag mbokk yi alam nasara boo ko bindee nii nga ko gisee ni mboolem kaaf yi nekk ci alam nasara yëpp da ngay ubbi waaye da nga koy ubbee nag ci kaw waaye da nga koy yaatal waaye boo koy yaatal da nga koy yaatale ci kaw comme ni nga ko gisee ci kayit bi nii rek mboolem kaaf yu si nekk yëpp benn bu si nekk noonu nga koy def juróom-ñeenti kaaf juróom-ñeent yëpp da nga koy bindee nii. boo noppee loolu nga yaatal ci biir yaa ngi ciy bind baatu yaa Muhammad moom ngay dugal ci biir mbokk yi boo ko defee nii ba nga xam ne pare na nga jéem a fexe ba bind ko 4 fois bu la soobee bu la neexee mën nga ko bind benn yoon nga def ko téere fexe ba takk ko ji bundu place bi muy lang mbokk yi secret bu gàtt nga ni de waaye secret bu bari njëriñ mi ngi nii. nii ñu ko waxee nii day képp koo xam ne góorgóorlu nga ba defe ko nii ñu ko waxee incha allah rabbi di nga gis ak soppiku bu baax a baax ci wàllu commerce bi ngay def incha allah rabbi. mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante gi yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ciy yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28
28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.